aw masti farjin wala lalu am pey li saghirati ñal gone bu jigen alati jo xamne ni la tishtaha defu faytu faytu moy bëgg am saluha ay moromam fil millati ci diine ji aniki nonu ko xam dafa japp ba nopi lal peum gone bu jigen gone bu jigen go xam dal ken soru ken xemi mu ku japp nopi lal kanamam lal am peyam lol du yak am japp fo man la ci aweram du ko yak du ko yak di ak sam ñak rawat na nga laal ko ci am pem wala sa yam taqib du firiku bil qai ci waccu waccu di xam japp mom nak da ngay dem galam ko ci war rek bu fekke waxtu waccu mu dafa soppeku tak sa yere nga dem raxas ko tak sa yere wax da nek sobu sobu wax wala bi aklukum bi tagina sen lek lahmal jazuri yap gilem gu ndaw ya malayen bolom yap gilem gu ndaw di yak am japp bu re ci ngeerum malik mom dañu gis ne ku japp bu nopi lek yap gilem sam japp du yak waye yenen borom xam xam dañu gis ne ku japp bu nopi lek yap gilem gu daw sam japp du yak ndax amna hadith ci ñew wala hijamatan du tiage ni namtal namtal moy genn deret yak amna ñu koy def deraje bu fekke dafa yak fen dafa de deraje dafa de nek sa yaram man nañ ko dindi lol nak soko defal fek nga japp nopi sun japp du yok wala fas den ci agene gajj gajj moy dag sidir gi ngir genn dara ju yakku gajj dag sidir bi lañu xar ngir genn ci dara ju yakku ak yakku nak ci bir lol boko defé tam tax sun japp yakku wala qahqahatin du ci agene qaqtay qaqtay fi ha ci mom julli gi manam bo don julli bu ci bir julli gi qaqtay julli gu du yakku manam ñak mu du yak la bu wax jullu gam mo yak wa ñak mu du yak da ngay tambal jullu gi rek mais du jar ngay bamane ñak mu la dina fi ñun ci mazhab malik musdilalu man don manam khaqta yi mom dane bu de ci ñun ci mazhab bi ñu nek mi mazhab malik ngeerum malik du yak ñak amna ñeneen ñuko wax na ko melni abu hanifa dafa wax ne ku julli khaqta yi jullu gi da yak ñak mu yak waye li gëna wër moy khaqta yi du yak ñak waye da yak ak jullu wala bi masil mar'ati di tagen la rob jigen al farja payma jigen bu fekke dafa la am payam bi yakum japp be kere ko laal ci kaw rek kaw paymi ni rek yakum japp waqila waxefna in al tafan dem lunkal na lunkal moy mu jël baram baram dugul ci bir am payam fatam ñu dana jang lay aadati ci ak baam bu fekke dafa jël baram dugul ci bir am payam ko japp mu day yakku faslun li ak leral la fi shurutu salati sharti julli shurutu ha ay shartam tuk sa mu def nako xaj lil qismaini ci ñaari xaj wujubuha ak waram as-sihhatu ak wergi werga do na melni ci lugul fen neena julli dafa am ñaari shart shart yo xamni ni manam shart julli lañ ko xaj ñaari xaj amna shart yo xamni moy tax julli war la nga xamni boko deful da ngay am bakkar am shart yo xamni moy tax julli gi su lu waré bu nopi nak soko defé mu bax kon day am mbir yo xamné moy dañ ci yow ñu né yow mi war nga julli so julli da nga am bakkar so waré julli bu faré nak amna yeneen ñu war dañu wat ci yow nak julli gi door bax fa xam satun juroom la shurutuha ay shartam allati yi nga xamné ni intamat askanona ilal wujubi ci ak war dana amna juroomi shart yo xamné moy tax julli war la juroomi shart yo xamné kum dajé ci yow rek julli war na la waye mom islam moy l'islam sabata bo xamne saxna ba ci ndek mo nga nek ab julit mom la julli wat waye ko dul ab julit julli waruko summa bulughun top majur kaw nga nek mukallaf kon gone gu ndaw ko xamne nekul mukallaf koku ken togu ko jef ken sant ko dara ken tegu ko dara koku julli waruko majur nak man ko xamne ci mo am fukat ak juroom ñett wala fukat ak juroom ci ñan ñi fukat juroom moy li gëna deugër mo gëna wër wala bok buré jigen mo gis bax wala mo ëmbu wala buré goor mu tambalé gis manéyu wala mo sax kawar nak yoy yep ay mandarga la yo xamni ni day wané né ki mu kallaf la kon mandarga ku nekk ci yow nga xamni yow mi mu kallaf nga kon légui julli war na la summa aqlun top xel tay na am xel da mëna né ko mesure bu na du am xel da nga gis ndox bo xam day nekk am mak ku bu jaw nekk am ndox kon na nek ko am xel and ak xelam wa dukhul waqtin ak tabu waqtu tay na waqtu yu jot ar bi na jot
bulugu da'watil mahi jot wote aji farji aji far bakkar aji far kefer aji far kefer ar rasul karim yonent te tamit waji bala julli war diko war na nako wote yonent bi ag ci mom man na l'islam ak ci mom na l'islam ak ci mom kon juroma charte yoy la moy na nek ab julit na nek major na nek ko am xel ten heure bi jot heure julli na jot te dem na don ko xamni l'islam ak ci mom salla yalla dool xewal ali ci mom rabbuna sunu borom wa sallamatu mom musal ko wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak sahabam wa azamatu mom magal ko yalla na yalla dool xewal ci mom te musal ko mom yonente bi def ko ci ay waakaram ak sahabam te magal ko mom yonente bi sallallahu alayhi wasallam amma shurutu sihhatin dal sharti werge alati yi nga xamne ni madat alati gi nga xamne ni madat weyna ba khamsatun jurom la aidan batay ala ma ci la nga xamne ni qad sabat sahna dana charte yi nga xamni moy tax julli gi werr manam ginaaw bo xam nek nga ab julit nek mukallaf nek ko am xel ar bi jot aru julli jot nga nek fo xamni islam asina ci yow charte yi ni moy tax nak julli gi boko defé mu bax juromi charte man taharatun aglab mudafatun guñu lafal manam guñu bolel lil hadath ci am toj moy taharatul hadath moy labuk toj mu ndaw té moy bu féké da nga wara japp nga dem japp bo waré sangu janaba nga dem sangu janaba wa ba'daha ginaw bi taharatun aglab lil khabith nil khabath ginaw nga def lab gu mak lab togn mu mak té moy bu féké né sayeri na lab barab bi nga julé lab saw yaram lab mu ñatt yoy alifa ñettal bi istiqbalu baytihi moy jublu negam ba al haram bu ñu warmal manam bo julli nga jublu penk kon bo julé jublu fenan fu lu penk tay ko sa jul de yaq bu leer na fi may penk nga bayiko dem djublu fenen sa djul de yakku wa sitru awratin ak sutra al awrah sutra al awra manam bu fekke ne gor la li tam la djimbax ba ci beutu womi da ko wara mur ko wara sang bu re jigen la tak yaram lepp awra la bam dess xar kanam bi ak ñaari tankay lolu meuna feñ wa leena lu dul lor da ko wara mur kon bu fekke ne muruko ak djulam bu bax wa tarkun ak bayyi lil kalam ñel wax manam bayyi wax jo xamni jëmul ci julli gi jëpp wax jo xamni jëmul ci julli gi rek dang koy bayyi kon boy julli di wax lo xamni jëmul ci julli gi julli gu du bax bi tarkikum ci senuk bayyi likulli ma ashghali ñel bepp soxla li rabbikum jëm ci sen borom wa kathratul af'ali akbari jëf moy kon faaw da ngay bayyi rek bepp soxla bo xamni ni jëmul ci julli gi nga bayyi ko te deggmal yalla jëpp jëf jo xamni jëmul ci julli gi nga bayyi ko da julle ak wax la ak jëf liñu wax mu jëm ci julli gi mën nañ ko wax liñu jëf mu jëm ci julli gi mën nañ ko jëf wa leena lu dul lool nak wax jo xamni jëm ci julli gi wala jëf jo xamni jëm ci julli gi koko dañ koy baye faslun li ak taqale la fil adhan neena faslun li ak taqale la fil adhan ci noddu wal iqamati ak liqam neena buntu bi da ci leral atta yo xamni jëm na ci noddu ak yu jëm ci liqam innal adhana naka nodd sunnatun sunna la muakkada buñu feddel bi kulli masjidin ci bepp jakk waqitum yalna fegalef len mu yalnen yalla musal soril len mafsada ak yaq nodd la ne ab atem moy sunna la sunna bu deugar agul ci nek farata waye sunna bu deugar la jakk ju nek sunna la fa ñu yëkëti fa ak nodd waye nak wa khamsatul ahkami juroomi atay ta'tarihi dana ko gar si wal ibahati ludul ak dagam khudu jël len tanbihi sama yete juromi atay am ci sharia moy lu war ak lu dagan ak luñu sip ak lu haram ak luñu sop mune not day am fo xam da fay war am fo xam ni dañ koy sip am fo xam da fay haram am fuñ koy sop waye nak amul fu mi dagan motax na juromi atay yep man na gar not bam dess dagan manam amul bara bo xam not dañ nan not dagan na amul wahiya ñom moy atay yoy moy al wujub moy ak war lu war moy lo xamne sharia daf ko diggle ci ne kuko deful am bakar kuko def am tuyab kuko deful te amon gatt am bakar wal karahatu ak sib luñu sib moy lo xamne sharia da ne kuko def do ci am bakar waye kuko bayyi nak am ci tuyab al haram lu haram moy lo xamne kuko def dang ci am bakar kuko bayyi nak ngir yalla am ci tuyab ngir top ndigal won not bu ak luñu sop luñu sop moy lo xamni boko defé am ci tuyaba soko baye nak do ci am bakar
wa tafsilu taqale ga yati day dik fi nigam ci wayu dina la leral nak yoy fan la noddi waré fan lañ koy sibé fan lay haramé fan lañ koy soppé yajibu day war fil misri ci ab dekk kifayatan waru kifaya manam ab dekk bu lem la né day war ci dekk bi ñu noddu dekk bu lem bu fekké noddu ñu dañu wara xex ak ñom da dañ leen jappé ñu def togn bu reey go xam dañu wara xex ak ñom kon dekk bi ñepp wara noddu waye dekk bi bu fi ben jakka noddon rek légui bakkar bi day wacc dekk bi loolu ñu tuddu war kifaya muy lo xam ñepp la war waye bu ko ñen ñi defé mu wacc ñi dess kama sunna niki ñuko sunnalé kifayatun mu nek kifaya li masjid ñel jakka sama jo xamni yëkëti ku na bu re ci biir dekk bi jakka yefi nek jakka ju nek sunna la ci mom mu nodd duñ wax rek ne bu jakka ji noddé jakka ji dañ am jurum yu nodd waye na bu jenn jakka noddon nak bu jakka ji bu ko ne xamna ba ñu nodd ndax sunu rek la sunu la so xamni ni sopp nañ ñepp def ko waye bu ko ñen ñi defé rek mu wacc ñi dess kon fi lay waré ci bu dé ci dëkk bi dafa na war bu dé ci biir jakka ji dañ ko sopp biir jakka yi rek ci biir dëkk bi jama'atun am mbolo tatlub mo xamna day sak ghayraha minan mbolo walaw fi safarin don ci aptu kila sunna sunna lef nan la ñal ko mo mbolo mi fi ma ci la nga xamni ni raw netul nañ neena mbolo mo xamni ni dañu bëgg minan mbolo mu wali ci julli mo xam ci aptu kila nek mo xam ci dekk biñ dekk la nek ñoñu sunna lañ ci ñom ñu nodd mom fi nga nek bu fegg yakar nga ne bo noddé am ñew rek dañu sunnal ci nga nodd mo xam ci ab dekk nga nek wala ci bal wala ci yoonu ngi tuk summa liman top ko xamni ni lam yaqtalib sakut ci waaw ko dul mom fi safarin ci ab tuk fa dan muy kenn aw jama'atan wala am mbolo nudi ba soppef nako nana sopp nañ noddu nak ci ko xamni ni da nek ci Allah ba tukki aw yoon la nek di tukki wala nak sax ci barab bu mu tukki waye nak wutul menen mbolo mu ñew ci wal ci julli mo xam kenn ku julli rek la wala mbolo mu dañu di julli te mbolo mi sakkuñ menen mbolo mu ci wal ci wala kenn ku ci wal ci koku dañ ko sopp ci mom ki dañ ko sopp ci mom rek wa haramahu haraman nako man ki nga xamni ni yufti dana ubbe dana gagante li siwa sabahi ci ludul suba qabla al waqti ñek waxtu wi wal nisa ak jigen dana fañ ko haramale moy nga noddu sa waxtu jottu lol bokk defu def nga bakkar ar biñu toll ni kenn mu noddal tamis ci fiñu nek bam def suba rek lañ mëna noddal waxtu du jot jigen batay tam haramal ci mom muy noddu jigen haramal ci mom batay mu noddu wa karihu sib nañ ko li salati nafila ci julli nafila julli nafila dañuy sib ku koy noddal nafilam da ngay kabar rek fay ken duko noddal walilati ak julli go xamne ni fatna tama fi naqli niki mu ñew ci tuxal ga julli gu la raw nga diko fay tamit jurut noddal kon waxna fimu waré waxna fuñ koy soppé waxna fimu haramé waxna fuñ koy sibé amal jama'at ndal mbolo alati mi nga xamni ni lam tatlu bi sakut fi hadarin ci ak tew falam yundabu def ko sakku lohum ñelen mbolo mi nga xamni dañu nek ci dekk biñ dekk waye nak sakku menen mbolo mu ñew ci julli gi ñoñu batay duñ sopp ñom ñu noddu bu waxtu jotté rek mën nañu kabar julli li xam julli waye nak ci kaw bi shart in lam yatawaqqaf ci shartum dem taxawul samma fofé i'lamu ghayrihim xam nak ludul ñom bi ci mom fani am baaxna waye nak ci kaw nak mu doon mbolo mo xamni ni ka dafa am ñina ñu leen diggu nga xamni ñoom dañu japp ne fek nodduñu rek waxtu jottu wul bu fekkee loolu amul mom tay nekk ci dekk bi duñ sopp ñoom ñu nodd bu fekkee nak dafa am ñeneen mbolo mo xamni ñoom lañuy xaar wala ñeneen ño xamni ñoom lañuy diggu ci noddu gi kon faaw ñu nodd ndax ñu mëna julli wana dabo sopp nañ hikayat al adhan net li ak nodd li sam'in yal aji degg lahu ñel ko bila tawani ci ludul yeex dana yow mi degg ki noddu sopp nañ nga netti lam wax moy baat bu wax nga wax suni allahu akbar nga wax allahu akbar li muntaha shahadatin ba ci dayum ñaari séré ya awulan ci njalbeen tathniyatan ci ak ñaarel min ghayri tarji'in ci ludul ak baamu jala go xamni feñna su waxe allahu akbar nga wax ko wax allahu akbar allahu ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah lolu wax ndank ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah fofu nga yam ci lu wax nga wax su ko ne baamu ne ba yëkkati ci kawam di wax ashhadu an la ilaha illa allah fofu ngay bàyyi fofu bu waxee tam doo ko waxaat wan na dabo sopp nañ moo tax mu ne su waxee baati seere yi
ku waxe yoonu ñëk yi taxo ndag say waxe na nga wax waye nak boko baam waata ba yëkëti baatam nak fofu bu jël ngay waxaat man nga nopi wana de bo sopp nañ istiqbala man jublu qibla ko xamni ni yu azinu day noddu illa li isma'in dara ngir deggile kama qad bayun ni ko ñuko leralé ko xam day noddu duñu bëgg mu jublu pem lu may nak mu non fo xamni ni dafa bëgg ñëpp degg lu mëna bu dé juma jaawon umiti radio mu ñëk ci kaw soror bi foko man nay wërelu ngir bëgg ñëpp deggu da lu mu gëna wër rek fu mu gëna jakarlo fofu kaddu gëna xubbu wa bu dé ay radio la mu juru ko man nga taxo ben place jublu qibla ka sayyitin nek aji am kaddu sopp nañ ki noddu mu nek ku batam xumbu te neex waye bu nek ko xon batam dafa naqari wala yu demé non da nek ku mana ku batam kawé te neex murtafi andi aji jeketiko na taxaw ci lu kawé baña taxaw ci suusi na taxaw ci lu kawé tuti ve tohrin fi borom lap na nek na yoro am japp dañ sim ngay japp ngay noddu fek jappo yoro lap wa qa'imin te aji taxaw te bu noddu na taxaw baña tok illa li ajli uzri lumay ngir ngant lumay ne mu am ngant lu ko te taxaw kon man na tok noddu wa jawaso dagal na lañ azana a'ma noddu gumba man na noddu da abdullah ibn ummi maktum gumba lawon da na noddu yunus bi sallallahu alayhi wasallam mambu na am ko ko wor ko waxal waxtu rek na waxtu jonne mu du noddu comme du gis ko man xam waxtu wi leena am lu koy man xam waxtu wi rek wa kadhaniki nonu ta'addudul mu'adhdhinin limum noddu kadi akhisa jappef nako ay noddu kadi man nañu bari man nga am ni ki de noddu bu faré ki na ñew noddat lool man na nek wa jawaso daganal nañ ayban batay tarattu bo xam seenu toftalo illa li maghribin lumay ci timis faqat dong indhum fa ñom da nga dagan nañ noddu kadi tagalo bu ki noddu bu faré jox kenen noddu man nañ ko def ci waxtu yep bam de ci timis mom buñ ko man da xatu dafa gatt bu ken nodde rek mu doy boy bu le tak sax nak yoy nga xam waxtu yaat na man nañu noddu jot noddu sax wala ñent comme niñ ko amé ci yeen jakkay ci Senegal min xamsatun ci juroom li asharatun bo ci fuk fi dhuhri ci tisbar wa fi al-isha ay ati ge wa subhi ak suba do na nukuri ci ludul wedde manam tam la juroom noddu ba ci fuk noddu lepp man nañ ko def bu de tisbar wala ge wala suba wal asr wa sahibu al-madkhal borom madkhal ab tere la ko yo al-hajj moko defar dakar tuduna li dhuhri ñel tisbar jawaz asharatun dagonu fuk li 15 bu ko juroom neena téré biñu wax al madkhal mom dafa wax ne bu dé tisbar la man na nek fukk na du kat ba fukk na du kru juroom wa qala waxna fi al asr ci takusan wa fi al isha ak ci ge min al thalathati li tamle ci ñet li harf al ha'i ba ci harf ha gam ñu juroom bu fekke takusan na wala ge man nañ ko nodal ñet noddu japp juroom buñ ko defé dana bax wa subu suba nak min sudusihi ci sudusam ba al akhir bay aji muju lima tala'il fajr ba ci fenku fajar ala al mashhur ci luñu siwela suba buñ koy noddal man nañ ko noddal ci sudut mujib manam guddig buñ ko xajj juroom ben xajj mujib bu joté man nañu noddu ba ko fajar di fenk digënd bi sañ fuñu noddé rek fofu bax na wa jawaso dagana nañ jam'al mu'adhdhinina bolo koy noddu ya fi maghribin ci timis wa ghayriha ak ludul mom yaqiran ci wolu manam noddu kadi man nañu dajalo di noddalo mo xam timis lañu noddu wala benen waxtu lañu noddu lolou dagan na waye dañ ci charte rek bi charte an yakuna ci charte mu nek kullu wahidin kenn ku nek minhum ci ñom ala adani ci ak noddam lil wahidin ñel kenn ki dañ ci charte moy kenn ku nek na ber ak noddam waye duñu yëkëte no di daan di wacce no comme ni ñi jank ci di def waye ku nek da yor noddu bokk ñu noddu ñu bokk ñu groupe di noddu lolou dagan na ci timis ak yeneen julli waxtu yëpp wa sunnatul adhan sunna sunnod fi ma ci la nga xamni ni qad mada wayna li maghribin ñel timis adhan wahid moy noddu kenn ridan di luñu gërem manam noddu lu ci sunna deug deug dal la gëna bax moy ñu def gën noddu kenn noddu rek mo xam timis la mo xam du timis lool moy li gën waye buñ ko defoon tamit lu ëpp kenn noddu ba té lool baxana bu fekké dajalo ñu yëkëté ndoor kon mën nañu dajalo wala bok kenn ku nekk noddu bu ki noddé ba dal na ki lañu jëlal noddu wa liñu bañ moy yëkëteendo ak di waccëndo wa qawlu man ak wax ki nga xamni ni adana noduna min ba'dil adhan ci ginaaw nodu gi hadra tewna as-salatu julli gi bid'atun bidala tuhan def nako doyo dal manam nodu ba nopi nan julli jonne nodu ba nopi ba nodu gi daanu nga nan julli jonne lol neena bidala luñu sos ci diina la luñu wara bayila bokku ci diina ji nodu gi bu nopi mom kene wuro ci yok leena wa qawluhu ak waxam min ba'dihi ci ginaaw nodu gi asbaha
suba jotna aw badiru wala gaaw len ahlus salati yeen julli gi manam yeen ñi julli naxaw tere nañ laha ñel ko wala aw badiru wala gaaw len ahlus salati yeen julli kadi laha jëm ci julli gi naxaw tere nañ manam tere nañ batay ki noddu ba noppi nan suba jotna wala mu noddu ba noppi nan gaaw len ñoo julli ci lolu batay duñ ko sip bokku ci li santane واللحن يق في الاذان تي نود باغي نبوت لا واعتدا اكو توغ نود نينال لي جادو مو ني واخ كو نان كو ورا واخه بو باغ ام بن ياق كون ياق تي نود نينا مبوت لا واي تامي اك نياك جار يون لا لوتاخ ايفنغير من شروط من يؤذن بوك نتي شرط كي نود بدا فيغنا ان كان بامي نيك سالما دي ادي موتو من الالحان تي اياق نان داخ دو بوك تي شرط كي نود مو دون كو خام داي موتو تي اياق دون دو كو خام داي دام بادي da baadi de defa nek baadi yo xam boko soppe manam da yakku ku metti metti sax motax li gën moy ñu jangal ko noddu bi ba man ko baaxa baax bu fekke mënu ko bo bu noddu am yak wa arifante aji xam bil waqti ci waqtu wi iza itqan di borom xereñ te itam ki noddu na lañ ko xam waqtu ba du noddu te fekk waqtu di jot wala mu xaar bu waqtu jotul yag mu doora noddu na lañ ko xam day xam waqtu ku yew wa an yakun ak mu nek musliman di ab julit ki noddu nek ab julit kon ab yefar wota noddu wa akilan tay na nek ko am xel na nek ko xamni amna xelam waye ko xamni ab dof la koku wota noddu wa baligan tay aji mesur na nek mukallaf bañu nek goné wa dhakaran tay nek goor bañu nek jigen ndax jigen wota yekati baram du noddu wa adilan tay aji manu tay na nek ko manu lolou moy li gën waye duñu charte mom man na nek roddu kat bo xamni ni du djub man da nga def ay ndangi te wala mel non te tey bu noode dina bax waye li gën moy mu nek man fu ma tarattubul muadhdhinina top taktalog tegalog way noddi khairun mo gën min itima'ihim ci senu dajalo yaqiran ci gol neena noddi kere buñ doon tegalo bu ke nodde bu nako jox mu rom mu noddu lolu mo gëru ñuy groupe bo di noddu ton de ku nak dafa rasam noddu bop ñu groupe bo waye li gën moy ku noddu ba nako jox sama rom mu noddu bu ñepp jax ان الذين نيغا خامني ني اذنوا نودل نا ديل مصطفى نيل كو ني تانيكي صلى الله يالا دولي خيل علي تي موم ربنا سونو بوروم وشرفات مو ترال كو عليهم يال نيك تي نيوم رضوان ربهم غريمو سين بوروم مع كل الصحابه انك بيب صحابه ومن اكيب كو خامني تتبع توبنا نانا نيغا خامني نيو نودل يونتي بي صلى الله عليه وسلم يال نيال ديف غريم تي موم داو كو تي اي صحابه ييب اك مبولم كوكو توب خام سون جوروم لا زياد كو ني واخ زياد وبلال اك بلال عمر اك عمر سعد كذاك نيكي نونو اوس نعم باخنا الغرو سانغي نانا جوروم ني نيو نادل يونتبي صلى الله عليه وسلم مي زياد اك بلال اك عمر اك سعد اك اوس اول من نيال بينو كيغا خامني ني احدث سوسنا الاجتماع داجلوغ في تي موم هشام مو هشام بعد ان يطاع جناب ديف نكو توب انا كي نيكا سوس ني داجلو دي نودو موي كوني واخ هشام وجعل دفن الذين نيغا خامني ني كانوا نيكون yusbituna di saxal tarattuban ak toftalo yu adinuna ñu noddu jamaatu di mbolo ndax mo fekk ñi nga xam bi daan noddu par kenn ku noddu bu daan jox sama mu noddu mo ñew ne lañ dajalo di noddu wa adhum seenum lim waqta khilafati hisham ci waqtu khilaf ak hisham thalathatu ñett la khalafuhum bayina len ginaaw wutal na len fi khairul anam ngeen ci bindef neena jamono yi nga xam na ci hisham nek ci khilafa gi noddu ke di ñett lañ won yo xam ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo len fi bayiwon واذن نودلنا للخلفاء ني خليفه غير علي كدل علي وزير دولفنا بعده وتي غيناو كثير لو بري ينجلي دنا فاج دا نيوم نك نودلنا خليفه ييب مو ابو بكر اك عمر اك عثمان علي رك لا نودلو غيناو بو نيو ويسو نك تي لا ني تام نيو كليمبي يو غنا بري ديغلول نيو فمن اراد كو بغ ان يؤذن مي نود ابو دن فاو فوفو موم yi sanni dana ñaaral dana wax ñaari yoon lafu wax baatam kama warat ni ko mu roté illa al akhirat lumay baat mujju bi neena nak so bëgge noddu nak noddu ni lañ koy défé moy baat yépp do ko wax ñaari yoon bam dess baat mujju bi kon allahu akbar ñu ngi wax ñaari yoon ashhadu an la ilaha illa nga wax ko ñaari yoon ashhadu anna muhammadar rasulullah nga wax ko ñaari yoon hayya ala salat ñaari yoon hayya ala al falah ñaari yoon allahu akbar ñaari yoon mu dess nak baat bi mujju mu allahu akbar muy la ilaha illallah allahu akbar la ilaha illa mu mujju ci baat bi ci baat noddi mom ngokk ben yoon lolu jullu illa al akhirata muy baat bi mujju bobu
walaw donte sax lafu as-salat batul julli khairun mo gën min naw mi ci nelaw liman ñal ka nga xamni bata fanan na la day ko mom donte sax batul as-salatu khairun min naw mi la muy julli fajar teewul dang ko wax ñaar yoon rogo wax ben yoon wa murajjaati ajbam bi shahadatihi ma ci ñaari sere ya yeji dana dik ighafatan ngir ak merlo lahum ñer len ñom yeufare li arfa'a ci lu gëna yëkëti ko min sawtu yi ci ak kaddom al awwal bu ñëk bi jeexran ci biiral neena bok na ci ki note tam limu wara def limu wara baye xel moy bati sere mi ashhadu an la ilaha illallah dak wax ñaar yoon ashhadu anna muhammadar rasulullah dak wax ñaar yoon dak wax ndag su ko defé nak mu baam wat ko su ko baam watam mi yëkëti batam mu gëna kawé yoonu ñëk bi ñu ne loolu liñ ci jublu moy dañ ko daan wax ci kaw ngir bëgg merlo yeufari loolu ci daan jublu jaziman di aji jazam jazam moy sukun moy mars mars kër nek akhira kullu jumlatin mujuk bepp jumla mulaziman di aji takko manam jumla yi muy allahu akbar loolu ak jumla la su ko defé jumla bu nek da ngay mars mu jëntal ngene allahu akbar wa do wax allahu akbar hayya ala al falah do ko wax hayya ala al falah loolu jumla ci mu jëntal baati jëpp dang koy mars kër nek waqad nahu tarenañ al fasla taqala bayna kalimati digenti ay batam walaw bika isharatan dot lu melni ki junjula li sey en ci dara neena bo xassatam len not duñu bëgg nga jokkal not gi lepp waye diku jaarel len lu ci bokku donte sax di nga junju rongu ku la nuyu nga diku junju wala kele laaj dara nga junju ko ne ko mi ni lolu dañ koy téré kon bo xassatam len not bu fi jaar len wal yabni na jokk in fasala ndem takalena in lam yadhhara ndem feñu qulun ak guddu bi haythu qad yuvannu ci fo xamne def na ndortu akharan kenen wa bu fekkene nak da nga tamna na du ci digi nga dag na nopi bu fekkene digine bi nga ñewat di tambali wat digeunte bi yagut ba nga xamne ku doon diglu japp ne kenen ñewat kenen jilat di noddu bu fekkene lolu amut kon fa nga yemata man nga agali fofu bu ak ci noddon ba ak ci hayya ala salah nga dagu ko bu fekkene digeunte bi yagut ba nga xamne ku doon diglu japp ne kenen ñewat jël agale di noddu kon bo ñewé rek man nga ko aggal bu dé ben minute wala lu gatt mo man nga bo ñewé man nga ko aggal rek amal ikhamatu ndal li xam wa sunnatun sunna la tafi dina dekk ayna ci jëm bi li tifaq ci depo ay nda salafi ci dawal ba manam li xam sunna la bo xam ni ñepp lu sunnal ñu def ku koy jullu ku nek way bu dé mbolo bu kenn li xamé rek mo doy bu dé mbolo muy jullu du jar ñepp du li xam manam bu dé yow dong ya julli mom sunna la nga li xam li balighat ñal aji mazur li xam sunna lañ ko ci ko xamni mazur manam mukallaf la fadhlan di kenn kenn kuy julli yu salli ko xamni day julli manam ko xamni mazur la mukallaf la tek nek kenn kuy julli koko sunna lañ ci mom mu li xam bala mu taxawal bala mu julli watu san def na ko sunnal lima ñal ko xamni ni yu salli day julli bini sa'in ci ay jigen fi zaman ci jamono manam fekke ni ay jigen ngay jité ñu nek ci ginaaw ñep ay jigen lañ kon sunna lañ yow mi jité nga li xam doro kabar way jigen ñu jar ñu li xam wa kawnu man nekk ki nga xamni ni yuqimu dana li xam zaata tahurin du borom ak lab mustaqbilan di aji jumu qibla wa qa'iman ti aji taxaw duri xamne fa nako nadban ci ak sop manam sop nañ ci ki li xam mu nekk ku lab ku japp yore am japp nekk ci ak lab sop nañ mu jublu qibla bañ won ginaaw qibla sop nañ mu taxaw bañu tok lolou lañ ko sop moy li gën wa kawnuhu aku nek mom ki li xam mi man bok ci ki nga xamni ni yusalli de julli ci ka gogu lu julli mi ma bok na ci li nga xamni ni ustuhibba sopef nako indum fa ñom la shakka dit sik ñen sopp na tam ni ki li xam don ki nga xamni moy day and ci julli yow mi li xam nga and ci julli ki nga li xamal way dañu bañ nga li xam bu nopi dem sa yoon lolu sopp ñuko wahiy mom li xam tafidi dik lil fard ñal julli farata indum fa ñom borom xam xam yi wen kan donte nek na khaba andi ak fay za ta'addud bi borom glimu ya innu dana gar dana feñ manam li xam julik farata lañ koy defal dana sax julik farata gu la rawon ngari ko fay la dem julli won tisbar diko fay tay teew lañ koy li xamal bu don julli bari yoy fay tamit julli gu nak dang koy li xamal wa do julli gen li xam bu ko bolé ay julli lolou soti wa sahha wirilna as-salati julli ba'dhum len ci ñom walaw qad turikat suñ ko bayiwon am dan ci tay wa ba'dun len ci borom xam xam yi xad abo bañ nañ ko
da amna ci borom xam xam yo xamni ne kat nenañ li xam soko bayiwon te tay ko sok jul dina bax ñew rek kabar jul bañu li xam fekk ya ko tay bañu li xam am ñu ne kat deed soko defé kat du bax waye lu gën mom moy def ko ndax yunus sallallahu alayhi wasallam musul jul bayiko ñun jëpp lañ ko da ko dal li xamal way na xam dem li xam maratun jigen mun farida ji aju wet sirran ci nank ci yalu fa ahsana rafal rafatalna rawahu natlu nako ar rashid way jubi neena jigen bu fekkene mom dong moy julli li xam dank yekatul batam koku def na lu bax idil iqamatu ngir li xam ma al israri andak yalu ga fi haqqa ci haqq mom jigen ji nat ban ñaari sopp la latu mari bu werante manam jigen li xam ngir ñu ko sopp ci mom yi wax gi dank tamit nañ ko sopp ci mom kon bu ko defé def na lu bax su ko bayiwon tamit nak dara neeku ci mom wa man arara ku beug an yuqima muy taxawal as-salati julli li salat ñeul julli li wacc rabbi ngir jëmmi boromam alladhi mi nga xamni ni yu'ti dana joxe as-salat maye falifidan nako wetal wal yu'riban tanako i'rab nako wetal mo nako xor ben bar allahu akbar doko baam ñaar yow allahu akbar allahu akbar mo nako wax ñaar yon motax mo wax ci ginaaw li mu sanni takbir ha wal yu'riban nako i'rab mo na mas mi ñutul baadi fo da wut ak note bu da note mu jittal bar dang koy mas mas ke nek bu la li xamu da ngay mas mu jittal bar yi allahu akbar allahu akbar mu sanen di aji ñaarel takbir hay kabar bi allahu akbar nga waxu ñaarem allahu akbar allahu akbar di ci li xam bi yep bu ñëk bi ak bu nek ci mu jittal bi yep rek wax ñaar yoon motax na bad an ci tambali wa khadman ak ci mujju yaqfiya kon mu xagn kon nga top yoonu kon bi ngay allahu akbar